gis ngeen mbiri Aysatu ak Bastoun mii bu kaxwee dëgg des fa jéggi dayo lii lu ci nit ñi war a jàngee mooy di oytu góor li nga ci war a jàngee mooy nga oytu boo duxee artiste wala soo duxee góor boo duxut artiste sax wala soo xamee jabar ak boo ko xamul oytul te xam ne da nga mas a xam jabar oytul xam fa sa nit ñi ngay dugalanteet oytul su fekkee góor gu rafet nga wala góor gu xam dara janga nit ñi di la topp te yeneen jigéen ñi loolu la ñuy cees loolu la ñuy topp surtout boo nee ci internet bi wala nga ne ci ay wuy wala ay film oytu leen waaye even boo newul ci internet bi wala ay wuy ak ay film sax jigéen yenn jigéen ñi soo leen xootee def leen yu bon jàmbu leen duñ lay bàyyi si jàmm du ñëpp ñoo mën a muñ loolu du caaxaan jigéen ñu bëri dund nañ ko nag man ak keneen jigéeni askan bi sax fañ koy def góor ñun ñu bëri fa ñuy sëy ak nit ngir hut opportunity hut dara wala nekk ak nit ngir opportunity dara wala jos nekk ak nit ngir dara wala sëy ak nit ngir dara jigéeni askan bi fañ koy def ndik askan bi ñoo du doxal dëgg duñ protect gune ak jigéen moo tax gune yi màgg xamuñ seen valeur góor ñi fa ñuy topp jigéen bi because of kii ñëw na ci man de xaaral ma jël ko wala soxla naa ci kii dara wala kii nangam taanam bi neex na wala toggam neex na wala xaaral ma takk ko pour nangam wala xaaral ma nekk ak moom pour nangam loolu daf di am góor ñi fañ koy def waaye gi nga ñun suñ yaraatut suñ bopp te xam ne dóor yee xaste yi ñu yaree mooy suñ ennemi moo tax ñun ñu bëri ñu màgg xamuñ suñ valeur nit soo xamul sa valeur ngay def yu bon yu bëri including tëdd ko warta tëddat entertain ko warta entertain def ak moom loo warta def ak yeneen yu bon lii moo tax ñu nit ku ñu du ñuy mën a barke jikkoy ko xamadi valeur am gi nga xam ne moo bëri si ñun mooy problème bi moo téye Afrique téye ñu fee xeexuñ ko ba ko bàyyi toroxal xale duñ mas a màgg nekk nit ñu war a nekk fukk boo compté benn wala ñaar ngay seppi ñu nekk nit ñu correct ñi nga xam ne moom lañ soxla ci suñ askan bi waaye xoolal lii weeru koor yàlla wii nit ñi ekkatihaat wax ji di ko kaa ndax am nañ ne seetaankat yi luy kaa rek la ñuy seetaan lu du kaa duñ ko seetaan seen yuur gi mooy métti yuur gu dund métit gi ba confis alaji si jàmm di hut métit rek te su ma nee nañ bàyyi di dóor xale di xas xale di tocco xale ak nit ñi nekk ci daara yeeg école yeeg fu ne di toroxal xale yi including tëddoo xale ak yeneen nañ leen ko xeex mu génn ci askan bi su ma koy wax ngeen ne maa dépresse maa dof fu kaa xam ak lu bon ngeen fees fa del fu waxi góor ak jigéen tëdd ci kaw lal waxi caay-caay xam ngeen fees fa del lépp lu ñuy jëriñ ngeen daw ko lii ñaaw na xaq gii ak askan bii fam jëm billahi duñu neex nañ leen def suñ bopp nit te yuus weeru koor bi te wecci weeru koor maa ngi leen di fàttali e génne fa baax ci fan wu gudd ak wér gu yaram xoor fa baax nit ñi xamul yàlla sax fañ koy def demal jàng ko tàppate ko Google ne njëriñi xoor mooy lan bokk na ci fay wàccee feebari sukar lowa ko bokk na ci yu bëri lay def fay dimbali sa yaram yi mu régénérer ñu sel yi nga xam ne dañ xam toxine mu di toog leen ñu génn sa yaram wi xoor fay wàññi yaram boole si te fay jàngal nit discipline surtout nit ku bugg lekk ba mel ni man xoor lu baax ci nit a ngi noonu kon na su ngeen fogee ne yàlla ngeen di xooral ba ngeen di ñaawlante wéru leen seen bopp ngeen di xooral xoori leen yéen waa askan bi laa wax yéen ñu dul xoor fa baax ci fan wu gudd ak wér gu yaram nit ngay xam discipline boo demee ba nekk mag discipline mooy nangam bi mën naa ko def waaye du ma ko def nangam bi bugg naa ko def waaye du ma ko def wala nangam bi maa ngi koy def waaye danaa ko ba nga pare pour ba ko ta ba ko loolu mooy discipline loolu mooy nit koo xam ne sa yuur gi mënoo koo contrôle moo lay téye di la watat duhoo nit that's the fact nañ leen jàng lépp luy indi self discipline including cas yu bon yi ngeen di hut vidéo bu xamul cas di métti seen yuur gi ngeen daw génn fu ngeen toll yéen a ngi def nii di hut cas mbooleem kuy cas ngeen topp ko di ko follow fu mu ñëwee ngeen ñëw buy xaaji guddi la sax du ngeen ne la bu bët set yéen xàq ji ngeen di xam moo raw sax nit ñi dund métti tey def cas yu bon yi ndax ñoom fañ dund métti te stress te bon ba tax ñu taxaw fàttaaral ci internet bi fàtt di def cas yu bon yi nga di ko gis duñ nëbbu seen bopp yéen ñi dund métti te bon ba raw leen te ne ci ron nag te topp leen di leen hut cas buñ def ngeen ñëw di tàppate ba min wi du ngeen ne la bu bët seen ngir cas yéen du ngeen di nelaw ba bët seet ngir kaa non yéen xéem ngeen ma nit doo nelaw ba bët seet ngir kaa vidéo internet ak problème doo nelaw ba bët set non askan bu dund métit moo bon askan buy dóor gune di tocco gune di xas gune di métital gune mooy ennemi boppam nit ña duñ mas a donit nit ña duñ mas a buggante nit ña duñ mas a baxante pour nit ñi xam jàmm kenn du ba kenn ndax nit ña fañ xamee naqat dóor gune xas gune tëddoo gune seetaan gune yi duñ jàngi wala suñ jàngee ñu di leen fa toroxal ngeen ne pat lii mooy suñ ennemi fekk xeexuñ ko duñ xam nguur gu baax duñ xam nit ñu buggante duñ xam lépp luñ bugg lu ne loolu moo koy kale ñu nit ku ñuul Afrique
te kenn duy xeex lool moo yàq sama page bi koo koy wax su ko nit ñi dégg seen yur gi métti lii jigéen lim ci war a jàngee mooy oytu du góor ñi ñëpp ñoo lay jox loof bi nga soxla doo sin mata borom fa nekk ci télé doo sin mata borom fa toog ca kermango yi di bay gette man ngaa taseeg nit ko xamee sareeti mbaam sax mu xamee la ngor bugg la loof la te du la jàmbu man ngaa topp nit ko xam ne ni célébrité la nit ñi di ko tàccul mu toroxal la xam leen ne Aysatu mii gént gim doon gént ku ko xeewoon digg guddi ne ko bas cuun dana ko takk na nga xam ne fa doon gént Aysatu moom ku ko xeewoon digg guddi ne ko bas cuun dana ko takk nga xam ne fay gént ndax góori askan bi liñ man mooy soo xamee jikkoy ràncang ak manière yi ràncang ñu yuus la tëddoo la yàq la waaye duñ la takk te xale nag lu mu tuuti ñu xeeb ñoom ñu bëri ndax ñoom ñu bëri seen bëgg xale bi fañ koy def di xalaat ne xale bi xamagul xaduna su ko defee ma jël ko xamee ko mu toog di torox su may njaaloo su ma koy def leneen mu mën koo muñ ndax xamagul xaduna xeexoogut te xamuñ ne xale léegi ku ci xeexuwut tey balaa subaa gannaaw suba mu xeexu jikko ju bon ku ko xamee tax ngay wuti xale yërëm naa la waaye xam na si ñenn ñoo xam ne seen wutim xale mi yëpp du wut jikko ju bon ji rek moo tax ñuy wut xale de fa ñuy siixlu nit jigéen joo xam ne góor xam na ko wala mu ngi xamee yenn manière yu bon yi manière yu bon boo bonu sax manière yi fa lay tax nga mel ni ku bon Aysatu mii ku gis vidéo mi gis TikTok am bi gis manière am yi su duxee nit ku baax sax doo ko mën a def nit ku baax loolu mooy dëgg gi te góori Afrique ci seen bopp ñoo bëgg a séqoog yow boo manière yu bon di juutoo ka manière ka def yu bon ci internet bi génnee làmmiñ bés ween sol yu bon manière yu bon ñoom ñoo lay tàppatee sa vidéo yi te soo paree ñoo lay xooyee caga dem wuti keneen ku du def loolu ñu takk ko koo xam ne duy def loolu wala koo xam ne ñu ne xale laa xale yi fa ñuy xale lu ci askan bi buñ duwul xale sax ku ne xam na loolu we not talking about that bot su ma la nee xale boo xam ne mu ngi nuroo xale laa buy xale la ak bu duwul xale ay don't know parce que askan bi pour xale bu nekk réel xale problème la parce que askan bi fañ bugg xale di làmbatu xale di tëddoo xale di ruux ndu xale te kenn du wax te xale bi su magee ne fañ ma tëddoo ñu ne ko ngay fen ngaa caga di ko xasee seen yoon néew ci fañ ko tëddoo on not moo tax xale yu bari di féeg seen ndaw yi loolu tam ci problème yi la bokk but that's another topic loolu beneen wax la waaye xale yi ñuy topp ci askan bi lu ci bëri góor gu bëgg xale fa ko fekk lu ci bëri xamal ne fay bëgg xale ndax xale bi jël jikkoom ju bon ji fay xalaat ne xale bi xeexoogut su ma ko takkee su may def jikko yu bon fa koy nangu su ma koy sondal mu di ko nangu loolu moo tax ñoom ñu bëri ñu wuti xale waaye duñ la ko mën a wax fa ñuy taxaw di la xas ne la bugguma la piko du xoo xale ngaa màggat du loolu de fañ la ñemewut surtout boo duxee nit ko gëm sa bopp waaye nag soo xamee yenn jikkoy ràncang yi góor ñi nga xam ne jikkoy ràncang ji fañ koy def di ko fañ bon di ko def di ko nëbb waaye inside seen yuur gi mënta accept jikkoy ràncang gi waaye boo koy def ñu dimbale la yàq la góor ñooñ oytul ma leen fañ lay dimbale sa jikkoy ràncang ji suñ paree romb lay wéy takki keneen loolu time jot na pour jigéeni askan bi xam ko te bàyyi di gént di dream bàyyi leen di gént góor gu ngeen gis ci télé wala góor gu ngeen gis ci musique wala góor gu ngeen gis ci dara rek ngeen di gént ne kooku moo leen di takk bàyyi leen di gént góor ñooy gënuñ leen it's just media just télé wala media wala film wala dara nit ñi xam leen that's all taxul ne ñoom ñoo nekk nit ñu baax wala nit ñi ñoom rek nga war a xam muy góor wala jigéen ku nekk ci media wala nekk ci internet wala nekk ci ay wëy wala nekk ci film taxul ne moo la gën wala moom moo gën yeneen nit ñi fa nekkut ba nga ne kuuk rek nga war a xam ci jabar wala kuuk rek nga war a xam ci jëkkët yee mën nga see tombeel ku baax koo xam ne fa lay sëyal ngeen sëy bu neex sëy bu baax muy góor wala jigéen du na ñu ne ci internet bi wala ne ci media bi ni ñu di leen gis ñëpp a bon wala ci film yeeg yooyu non bot oytu leen du ne ku ngeen fa gis rek ngeen ne bàyyi force ngeen koy héeg ngeen koy tëddoo te bas cuun mii nag fa mel ni góori sinwaay yi may daw beneen ak beneen jigéen di ko daw fa mel ni bokku ci de ngar-ngar ji Aysatu topp ko ni dëmm bu gis ndawal du ngalaw fa xam lum xàndal nag waaye ba tey na Aysatu jàpp si yàlla te xam ne moom kenn àndut ak loolu góor ñu ko gënt hëppale ko loolu lu manti da mu ngi ci askan bi non mënumaa ree sa weeru koor bi lii lan la lii gàcce goo xam ne la te Aysatu gàcce gi muy teg boppam ak di ko teg nit ñi this is insane na Aysatu bata jàpp si yàlla mën naa xam keneen ku gën Bass Thioung xam nga sax lu ngeen gis ci Bass Thioung ba mu dàqut góori askan bi I'm telling you this lii lan la oh my god buy xawray sinwaa ngeen di daw moom kenn bu dee xamul sinwaa it moom kenn xamewul lool jàpp leen si yàlla te gëm seen bopp lii ñaaw na lii gàcce la te ngeen xamee ay doom ci lii no this is unreal just ridiculous yal nañu yàlla musal ci façon yii oytu leen di promote façon yii
yal nañu yàlla may jàmm incha allah yëpp dana baax